asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu leen nuyu ku ci nekk turam ak santam te di sàkku ci yéen ngeen ñaanal leen ñaan yàlla te ñëpp nu ànd ñaanal àdduna bi yëpp yàlla def fi jàmm yàlla génne feebar bi ci jàmm ak salaam. moo tey nag dama bëgg waxtaan rek ci benn waxtaan bu gàtt rek ci feebar bi am nii bu ñu ko xoolee musiba la bala la ndax lu jël bakkan mënul wax na maanaam loolu jàmm la waaye nag bu ñu ko seetee aussi ci wet gis na ni lu baax a baax la ndax àdduna moo xoolee ni mu bindoo dafa nekk boo xam ne nii kenn xamu ko te nit ne booy dund ci loo xamul fokk nga koy jéem a xam mën koo dund te it nit bu ci nekk da nga nekk responsabilité ci sa dund maanaam waroo nekk un amateur da nga war a nekk un professionnel ci sa dund bu ne professionnel mooy koo xam ne li muy def xam na ko mokkal na ko étudier na ko ba xam mokkal ko ku ma nekkoon àdduna ku ci nekk boo juddoo ñu yar la ni la war a yaree yar bu mooy jàng bi la jàng àdduna nga xam àdduna dafa ne la comme àdduna ni nga ko gisee day mel ni kenn xamu ko kon nag dañ ko war a xam moo tax nag ñu lay yar pour nga mën a xam nga mën cee xam loo xam ne nii dana jàpp ni sa suñu dund nga mën koo dund yar boo nga ci bokk ñu jàngal na ne àdduna dañ koo bind ci bindin boo xam ne nii bindin bi lépp coono la ndax yàlla moo ne la xatax la insaana fi ahsani taqwiim damaa bu mu leen bind ci auto bu kawe boo xam ne ak taar la ndax taar mooy auto bi mooy force bi mooy énergie bi la ci yéen conscience boobu taar la ko yàlla tuddi moo tax dama lay bind ci melokaan bu taaru waaye nag xanaa instant fi kabidin ba tey dama leen bind ci coono parce que coono bi aussi mooy ala ko day dund ni àdduna ci boppam lépp coono la kon pour nga mën a dund boo xam ne nii dund bu maanaam bu war la ci àdduna foog nga accepter ne comme par exemple maanaam cër bi la yàlla jox yow doomu aadama aussi cër la waaye coono la ba amul benn nit boo xam ne nii la ngay am doo ko am ci coono kon bu jafe-jafe ñëwee mu tuddee ko problème jarul nit ki di enquête ba mu ëpp wala di jaaxle waaye na jàppale ànd ak conscience am xam ne lii dafa ñëw pour moom moo war a indi solution yi lii dafa ñëw pour wax ak moom moo ko war a jox tontu moo ko war a jox réponse waaye mala yi ak garab yi mën noo wax feebar ñu lay waxal kon ñun noo mën a comprendre noo mën a xam li ñuy waxal ak wax ci fan la ñuy jëmee message la feebar bi daf ñuy waxal ne àdduna bi benn àdduna la du ñaari àdduna fu waaye nekk ci àdduna bi rek ci suuf si rek moom dañ la fekk si foofu laal la wax ak yow dëkk bu nekk nag la nga mën a jëlee ci feebar bi mën a bëri na dafa ñëw pour yem parce que tey mën nañ jël exemple te ñun ay musulman fii ci Sénégal bu ñu xoolee ak Afrique yëpp la wax sax waaye Sénégal la gën a xam bu guddi jotee nit ñi dañuy jël seeni pôles yi di sikkar naan tur yàlla ñuy sikkar di sikkar di tànqal nit ba nit ñi di mën a nelaw ñu tuddee ko mën a jaamu yàlla feebar bi dafay xamante ne loolu dama jaamu yàlla ndax jaamu yàlla dëgg yàlla ne bu ñuy waxee ci kaw dégg na rek bu ñuy waxee suuf dégg na rek kon nañu tàmm wax ci suuf parce que doomu aadama ko bind aussi silence ci boppam lu baax ci doomu aadama ndax jant baa ngi di feeñ te amul benn bruit kenn déglu leen waaye nit na dem mel ni moom dafa bëgg di yëngutu rek te yëngut yi du ko arrangé mais ni kon bu ñu seetee kon loolu mën nañ jàngee ne bruit yu bëri ci dëkk bi bu passé président bi war na ci ay dogal yoo xam ne ñu wàññi ko dindi ko amul solo kon bëri na loo xam ne daal ci gàttal moo xam oto yi daw la ay bruit ay yëngatu ay daayira yoo xam ne ay guddi lañ koy def ba bët set ñuy teg musique ba bët set loolu bokk ci réew bu am éducation réew boo xam ne bu nar a avancé nga réew bu nar a dem ci kaw réew du mel noonu boo déggee may wax fii nag man nga ne feer bu dëkk bu nekk feer bi fa mu nekk dëkk yooyu ni ngi xalaat comme ni nga xalaatee wala lu xalaat bu gën a kawe bi dëkk yooyu ni nga koy xalaat ndax feer pour ñëpp la nekkul feebaru France nekkul feebaru États-Unis nekkul feebaru Afrique mais ñëpp la kon ku ci nekk mën ngaa indi sa xalaat na ni nga gisee bu ñëpp indiwoon seen xalaat ci àdduna bi def ko mën a téere kon loolu xam-xam la jot kon yaakaar naa kon feebar bi ni ñu ci xalaat loolu la kon nan wàññi bruit yi ndax gis nañ tey bi ñu ñëwee toog calme benn bruit amul gis nañ àdduna bi am na jàmm natt bi yëg na ko te nag natt bi aussi dafa am wàll ci ñun oto am na oto yi daw yoo xam ne nii oto yooyu daw daanaka boo seetee mën naa ñàkk a daw sax voilà daan nit mën naa jël fi oto daw maanaam pendant 7 kilomètres 8 kilomètres te deful dara day dox rek di wër
te loolu mën naa ñàkk kon bëri na mbir yoo xam ne mën nañu ko wàññi kon bëri na lu ñu ci mën a jàngee ñaare bi aussi dañuy wax nag par exemple nit ñi nañ tuub bàkkaar la mais bàkkaar mooy erreur rek erreur la bàkkaar mooy erreur nit ki bu defee erreur war na jéem a réfléchir xool erreur yi mu jubbanti ko dem ci beneen phase boo xam ne moo gën a baax mais am ñoo xam ne yaakaar na bàkkaar comme tey boo nee yow musulman nga wala maanaam tey dangaa nekk benn religion pour yow bàkkaar moo ñi nga xam ne nekkul jullit ñu nga affaire bi kat yéefar yi moo ñu nekkul jullit noo tax mën a yàlla indi maanaam bàkkaar bi ñun nag jullit ñun amul bàkkaar ñoom la ko jàppee mais loolu gàtt xel la erreur amul ci ku mu nekkul yow mi ànd ak yàlla yow mi ne da ngaa gëm yàlla ak ki ngeen gëm yàlla yéen ñaari ñëpp dañuy yem ci monde bi ku ñu ne ma def erreur waaw kii nga gëm yàlla mën naa def loolu erreur yow mi ne gëm yàlla mën naa def erreur ñëppay def erreur ñëppay def aussi bu baax mi ngi fépp erreur mi ngi fépp kon foofu domaine maanaam man maa gëm kee gëmul kon nag ñun musulman yi dina am aussi affaire boo xam ne feebar dina ko war a jàngal pour ñu jubbantiwaat suñu religion bi defaraat suñu bopp de religion bi sax dañu jubbanti waaye ñun ñooy jubbanti suñu bopp religion moom kenn du ko changé da ci nekk lépp rafet na waaye ñun ni ñu koy téye ak ni ñu koy traduire dafa dëppoo ak la mooy diine boo jàngee alxuraan ni la alxuraan di la xamalee nga xam ne alxuraan wax na ci lépp amul fu mu waxul lépp lu wax alxuraan waxoon na ko waaw fu mu ne lu wax ñun alxuraan waxoon na ko waaye ñun mën na koo dund ñun alxuraan waxoon na ko rek waxoon na ko te ñi nga xam ne nee nga alxuraan waxut ak ñoom ni ngi jëfee la alxuraan wax kon loolu bu nga loolu mënta nekk c'est pas logique yow ne nga téere bi si téere la te bu ñële bu ñi nga wax ne gëmuñu yàlla buñ feeñal dara wala créé dara nga alxuraan waxoon na ko te mu nekk si téere mënoo ko dundee doo dem parce que nit ñi yaakaar ne mooy diine yàgg na julli ak oree dem aji màkka ki ay dem jàkk mooy diine mais loolu par rapport ak diine loolu maanaam dafa tuuti diine la mais des na tëj nañ jàkk yi tey ak jumaa yi est-ce que kon diine amatul comme fekkee julli rek la kon tëj nañ jàkk yi kon loolu nekkul kon day mel ni kon loolu message boo xam ne dañuy xamal ne diine ci boppam loolu baax na ci la bokk mais quand même alxuraan aussi dafa nekk téere boo xam ne dafa ñëw ko jox na éducation pour yéene ci àdduna pour xamal suñu bopp ñu ne kan pour nu mën a dund àdduna dund boo xam ne dund bu sell donc alxuraan loolu moo ko tax a jóg alxuraan bu ñu xoolal alxuraan li muy wax ak ni mu mel mu appliqué ko kon ñun dañuy nekk ñoo xam ne ñu sori lañ ci àdduna bi ñu sori lañu doon ndax nit bu fekkee ne da nga la yow ab jullit nga waaye da nga ne kay nekk jullit moom mooy yéefar bi moom moo am bàkkaar moo tax mu wàcc bàkkaar indi ko fii kon bu dee jullit nga bu ñu xoolee sur terre xool nit ki nga xam ne kon nit ki amul xel ku amul xel nag kon mën nañ tuumaal sa diine bi moo la jox ñàkk xel te fekk yaa ñàkk xel ndax nga nit ki gisoon dañ ñoom sekk bi nekk nit gisee nga maanaam waa dëkk fële ay yéefar la danoo bàkkaar moo tax yàlla def maasale bàkkaar jox ko ñëpp kon daal ñun jul deful bàkkaar ñun tey xoolee yow sa ñàkk gi ba xam lan la xanaa ñun suñu ñàkk gi war nañ ko seet moom ñu nekk ay réew yoo xam ne dañuy nekk réew yoo xam ne réew yu ndool lañu doon réew yoo xam ne dañuy suufee xanaa kon loolu bàkkaar la ah bu fekkee ne bàkkaar daal mooy fu am ay bàkkaar la xanaa kon maanaam ñàkk ñun africain yi xanaa duñ doon tooñ yàlla kenn waxu loolu mais loolu nekkul lu existe li am solo mooy bàkkaar bu amee moo leen def nga erreur nga rectifier erreur bi amul maanaam bàkkaar boo amul fu mu nekkul parce que tey feebar bi du question ay erreur moo tax ma ñëw parce que wax na ne dafa ñëw pour avancer àdduna bi dafa ñëw pour changer ko ñaata balaa ñëw ci àdduna bi ba tax mu mën a gëstu ndax tey gëstu kañ lañ gëstu loolu ñuy sonn di gëstu bëccëg guddi di ko gëstu ak ngoon di gëstu moom dem feeñaat beneen xam-xam encore kon bu feebar ñëw toon est-ce que ñu mën a gëstu bu feebar ñëw toon ndax nit ñi dina raxas seen loxo moom sax nit ñaa ngi raxas seen loxo nit ñaa ngi gën a propre nit ñaa ngi am yenn mentalité kon kay loolu nekkul fekkee ne erreur bu baax na kon boobu bàkkaar baax na voilà mais bàkkaar ba ni nga koy tuubee nag mooy réfléchir seet ba xam li nan la loolu bu amee rek dangay gis ne kon léegi nii am dund boo xam ne dund bu yaatu lay doon voilà dund bu yaatu lay doon mais ñun dañuy utiliser religion ci ñu koy utiliser dafay tuuti par rapport li nga xam ne ba muy religion ñëw pour jox ñu nekk ay nit ñu suufee ay nit ñoo xam ne nekk nit ñoo xam ne am retard ak nit ñoo xam ne nekk nit ñu xamul dara demee ci àdduna bi ñun dañuy nekk ñoo xam ne dañuy pratiquer religion pour njëkk am xam-xam pour nekk ñoo xam ne innocent lay doon am ñoo xam ne dañuy wax ne aussi ne dafa am noonu yu ñuy xeex mais ban noonu moo lay xeex yow noonu bu lay xeex mënoo fex ba défendre wala boo nga fexe ba daana noonu mënoo daane te mu ne yow yaa yore diine yàlla li ngay yaa yore li gën a fort te mënoo daane kenn finalement demee diine bi ci cadre théorie la gën a foree que ab par exemple mën a pratique
boo xoolee dëgg te mel ni diine la mel ni ci cadre théorie la gën a fooree ni ki mën a pratique yow na ngeen si téere bi téere yàlla moo gën a foor yàlla bi nga gëm moo bind àdduna moom lépp mais booy appliqué booy théorie ak booy par exemple pratique affaire bi day uute par rapport li nga waxoon ñu da leen gëm mooy yàlla moo bind àdduna moo bind ku baax ak ku baaxul moo bind ku xonq ak ñuul arab bi loolu alxuraan wax na ko arab bi gënul ko ñuul ku ñuul gënul arab bi tubaab gënul maanaam nit ku ñuul gënul tubaab chinois gënul tubaab gënul maanaam chinois américain gënul français gënul mooy américain anglais bi gënul chinois gënul anglais ñëpp a yem ku gën a ragal yàlla mooy ku gën a ëpp xam-xam te gën a jëriñ adduna bi te gën a jox adduna bi xéwal kooku moo gën ci nit ñi bu nee ragal yàlla waxoon di jooy ak di kii waaye ragal yàlla mooy ku ëpp njëriñ ci nit ñi ku ëpp xam-xam ku gën a sell ku gën a baax tey ki nga xam ne tey mooy dem tey ba war a sañal tey piqué vaccin wala garab bi te ba mu koy xalaat bàyyi na xelu adduna bi yëpp nit ñi moo tax mu xalaat ko nga xam ne intention mooy damay xalaat pour sauver humanité bi xalaat daal di sauver ñëpp kooku la yàlla wax kon nañ jàpp ne julli bi ak ooree dem màkk loolu entraînement la pour am jikko yu sell yi pour am xel yu sell yi kon li lay war a sori jullit yi nañ jëm a changer pour comprendre lan mooy alxuraan parce que li nga yëpp alxuraan wax na ko mais ñun mënu comprendre nan bàyyi alxuraan waxoon na ko te ñun mënuñu ko nu jëfuñu ko woon parce que alxuraan waxoon na ko jëfuñu ko ba keneen koo xam ne ne nga yow nekk diine ñëw jëfe ko boo seetee ci àdduna bi nekk tey monde islam ñoo gën a ndóol ci àdduna bi boo liggéey ndóol gi xam nga ndóol gi di question dara c'est-à-dire complexe la xam nga ñi yàlla may aussi di créer avion di créer technologie defar nit moo gën a fort defar nit moo gën a fort fop defar ay machine ndax machines yi ak yëpp tey am na ci àdduna malgré waaye gis nga nit ñi tey te da nga nekk nii laar kon nag diine islam la fa nekk xam ne defar gi moo ko tax jóg avancé doomu aadama moo ko tax a jóg yëkkati doomu aadama moo ko tax a jóg boobu diine ku ko am jël daare kon day wax ne diine deful dara mais ñun ñoo am problème waaye jullit yi ñoo am problème kon nag affaire bi mënoon na ko continuer waaye waxtu moo jot kon xam naa benn yoon incha allah danañ continuer maanaam xalaat yi yal na yàlla may na jàmm ñu bëcc ñu yendoo ko ci barke sallallahu alayhi wa sallam alxuraan doon ko fi illallah la ilaha illallah borom bi la ilaha